nuyu nañu leen bu baax a baax di leen di jaajëfal ci ànd bi ak kóolute bi ci seen chaîne K7 TV comme nuñ koy faral di defee su mbir amee ñu fii farab fàcceel leen ko ba mu leer ci bopp ñëpp li xew tey mooy ab l'accident de mine bu am ca côté Djibidione ca département bu Bignona ca village bi nga xamante ne moom la ñuy duppee Kalacaay nag soriwul dara ak frontière ak réewum Gambie foofee la ji amee lan moo fa xew nee nañu ab oto bu l'armée nationale benn ci ay oto yu l'armée nationale moo daal di sauté ci ab mine foofee ca Kalacaay loole mu ngi xew jeudi yemoo ak fukk ak ñeenti fan ci weeru décembre bi ñu nekk maanaam démb foofee ca côté Djibidione mbiri bu mu xewee nag ñetti soldaar ñoo ci daanu woon ñàkkoon seeni bakkan mu am ñeneen yi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu yu metti lool ci ñooñee am na kenn ki nga xamante ne vendredi 15 décembre muy maanaam tey la wuy ji boromam ndax xam ngeen ni gaañu yi metti na lool loole mooy information bi jàpp leen ni ñeent ci sunu soldaar ñàkk nañu seen bakkan ci ab l'accident de mine bu am ca Casamance ca fi nga xamante ne moo di Kalacaay nekk ca département bu Bignona ca arrondissement bu Sindian waaye ca commune bu Djibidione Kalacaay nag bokk na ci village yi nga xamante ne nit ñi daw nañu jóge nañu fa depuis nag jamono ji nga xamante ne moom la sunu l'armée nationale doon amal ay opération de démantèlement des bases rebelles mooy maanaam base rebelle yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci zone boobu zone Djibidione ak zone nord Sindian l'armée bi bu mu doon yëkkati base yooyu muy ay base yu Salif Sadio ak it Poul Alukasin Bassène jamono jooju la askan wi daal di daw jógee ci village boobee di Kalacaay comme ci yeneen village it askan wi nekkatuñu fa daw nañu ñii ñu ngi Gambie ñii ñu ngi ci biir réew mi sunu réew di Sénégal waaye ci yeneen gox la ñu dem ab fi nga xamante ne foofu la ñuy dëkk donc lii moo xew foofee ca village bu Kalacaay nekk ca département bu Bignona ca arrondissement bu Sindian ca commune bu Djibidione donc mbokk yi lii la ñu leen andiloon xanaa di baamtu ko rek ngeen xamee ko noonu ñeent ci sunu soldat yu l'armée nationale ñoo daal di ñàkk seen bakkan ñeent lañu ci ab l'accident de mine bu am ca Kalacaay nekk ca département bu Bignona ca commune bu Djibidione arrondissement bu Sindian ñu ngi leen di toppal mbir yi du ñàkk sa armée amal ab opération de sécurisation bu am solo lool ca zone boobee ginnaaw l'accident bi nga xamante ne tax na ba sunu soldat si daal di ci ñàkk seen yenn ci sunu soldat daal di ci ñàkk seen bakkan donc lii la woon ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen vidéo ci yeneen information ñu ngi leen di toppal mbir mi nag lépp luñ ci mënte am dinañu dellu siwaat fii tegal leen ko ngeen xamee ko noonu kon ñu ngi leen di wax ne ngeen partager vidéo bi ngeen abonné wu ñi nga xamante ne defaguñu ko ngir mën ñu gën a dooleel seen chaîne K7 TV votre chaîne d'information générale les informations justes et fiables jërë ngeen jëf. jeudi ci jamono 19 jëm 20 heures la incident bi am ca Kalacaay di ab gox bu nekk ca zone frontalière ak réewum Gambie ca commune bu Djibidione ab oto bu l'armée nationale moo daal di sauté ci ab mine ñetti nit daal di ñàkk sisa seeni bakkan ak ñeneen ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu tey si suba si kenn ci ñi nga xamante ne ñoo ci jëlee ay gaañu daal di wuy ji boromam loolee yóbbu lim bi ci ñeent ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci biir l'accident de mine bu ñu sukkandikoo nag ci sunuy informateur ñi ci jëlee ay gaañu évacué nañu leen ci benn ci ay structure sanitaire yu nekk fii ci région bi ñenn ñi bu ñu moyul dinañu leen transféré ca Ndakaaru bu ñu seetee seen état de santé loolee sunu source duñu ko baaxee di fàttali ni Kalacaay fi nga xamante ne foofu la jëye ji am mu ngi bokk depuis lu ëpp at ci village yu ñuy duppee ay village fantôme ca Casamance li ko waral mooy askan yu yeewoo ca gox bile daan nañu daw làkku ji ci yeneen ci ay gox depuis mars 2022 bu l'armée nationale daal di amale opération de démantèlement yu base yu Salif Sadio ak it Poul Alukasin Bassène ca nord Sindian ak it ca Djibidione ay waxtu nag ginnaaw incident bile l'armée nationale mu ngi en alerte maximale ca zone bu Djibidione foofee nga xamante ne bu ñu moyul dinañu amal ci ay waxtu yu ñu dëgmal ab opération de sécurisation bu am solo lool la
Ce jeudi, c'est entre 19 et 20 heures que l'incident s'est produit vers Kalatiaï, localité située dans la zone frontalière avec la Gambie, dans la commune de Djibidione. En effet, un véhicule de l'armée nationale a sauté sur une mine, faisant 3 morts sur le coup et des blessés. Ce matin, un des blessés a succombé à ses blessures, ce qui porte à 4 le nombre de morts suite à cet accident de mine. Selon nos informateurs, les blessés sont évacués dans une structure sanitaire de la place. Certains d'entre eux pourraient même être transférés à Dakar vu leur état de santé, renseigne toujours notre source. Il faut rappeler que Kalatiaï, où s'est produit le drame, figure depuis plus d'1 an sur la longue liste des villages fantômes de la Casamance. La localité s'est vidée de ses occupants depuis mars 2022 suite aux opérations de démantèlement des bases de Salif Sadio et de Paul Aloukassine Bassène menées par l'armée nationale dans le nord Sindian et le Djibidione. Depuis les heures qui ont suivi l'incident, l'armée est en alerte maximale dans la zone de Djibidione où des opérations de sécurisation pourraient démarrer dans les prochaines heures.